Bismillaahi shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin jërëjëfati Serigne Touba est-ce que Serigne Touba tey Serigne Touba sunu waaj morom moos morom ma tuut mbokk internet Xidma TV ñi leen siyaar baax di leen jaajëfal ci topp bi ngeen topp seen site internet Xidma TV ni na ko waxoon suñu bandoonoo suñu pencum jàngkat yi mu mel ne tey dañu ca dal suñu bokkum jàngal bu ñu wax Serigne Malick Fall di jàngkatu xasaar boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci biir réew mi ak li ko wër Serigne Malick di kenn koo xam ne doonu ko ni nattali ci njàngum xasaayit ñu fas yéene ànd ak moom ci émission boo xam ne dañuy wax am njàngam fu mu ko dooree fu mu ci toll ak fu mu ci bëggee incha allah rabbi ndegam neex na suñu borom dañ koy jox suñu micro mu nuyoo ñi mu àndal wax fu mu bàyyi ko ci dëkk bi incha allah rabbi neex na suñu borom suñu wàll gi ñu lay saar baax a baax bismillah. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaare baax a baax di ñaanal Seex Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko te yàggal fi sëñ Seex jëmmu te yàggal fi sëñ Moodu Baara da yàggal fi gaa yu baax yépp di siyaare baax a baax di siyaare waddal bi jóge di siyaare bu baax a baax a baax a baax waa Touba di siyaare suñu mbokk yépp képp koo xamee ne yaa ngi wuyoo ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah ñoo ngi lay jox wàccuwaay bi la suñu borom jox di siyaare sama gaa yu baax yi ñoo ngi leen di siyaare baax a baax sëñ Basiiru Njuuk mook sëñ Ngóoda Sarr ñoom laa fi bokkal teew ñu bokk benn koñ ca Daaru Salaam di siyaare mbokki internet bi nit ñi bàyyi xel ñëpp ñoo ngi leen di siyaare baax a baax a baax ñoo ngi siyaare mbokk yëpp Maam Cerno it nekk ba Mbàkke Kajoor ñoo ngi koy siyaare baax a baax di ko ñaanal bu baax lépp lu mu am yéene liggéeyal sëñ Tuubaa yàlla yombalal ko waa Xidma TV ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax ñoo ngi rafetlu seen liggéey sëñ Xaadim noo ngi koy siyaare bu baax di ñaan fépp koo xamee ne site bi bëgg na faa yegg rek yàlla na ko fa sëñ Tuubaa yeggale barke sëñ Tuubaa ñoo ngi siyaare ñëpp di ñaan màggal gi ñu dugg ceeg bismillaahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin barke sëñ Tuubaa ñoo ngi siyaare ñëpp. barakalaa suñu Malick nuyoo bi am na solo loolu te matale na di nuyu baax waa Mbàkke Daaru Salaam nga bàyyi ko di leen siyaare baax di leen jaajëfal day mel ne nag gën a jànkat boo ko waxee moom balaa yaatu ci biir njàng mi faaw mu wala boppam ubbi ñu ay bayit di jiit loolu ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare suñu Xaadim suñu cameraman ak suñu Abdou Khadir di siyaare nag jëwriñu Xidma yi ci boppam ñi nga xam ñoo jànk Xidma sëñ Bilane Ndiaye jiwee siyaare da ko teg ci loxoom day mel noonu balaa waxtu sori dañ lay bàyyi nga yëkkati ay bayit nuyoo ko jotaay insha Allah rabbi ñu doog a xóotal hisaara oridan duna so tilinda sarsara hamdi wa sukuri liman kulli bi isara oridan duna so tilinda sarsara wa sukuri liman kulli bihi sara duna so inda sarsara amdi wa sukuri liman kulli bi isara zore dan duna so tin ilda sarsara amdi wa sukuri liman kulli bi Isara duna so inda sarsara la osa na iwaril wani bi la siqatil busqadal min bani daymana ansara osa na iwaril wani bi bila siqatil من بني دايما أنصارا بالله كل لدى أباري مكرمة إن أرتا أولنا وفي حجم من سارا أباري مكرمة حوى فيها
أوسارا إن الذين إلى سرسارا قد قصدوا سيارة الفرخ دارين أوسارا الذين إلى سرسارا قد قصدوا فرخ دارين أوسارا سيارة الفرخ دارين أوسارا سرسار غنار سيارة الفرخ دارين أوسارا سرسار غنار سيارة الفرخ دارين أوسارا سرسار دارين أوسارا بسم الله مجوب tay way fi mbër ma ñu xam ngir dal ga ak mbaax ga ak nduuram ga Cheikh Bara Cheikh Abdou Khadim Cheikh Abdou Khadim mbaax ga nduuram ga Cheikh Bara bismillahi ma jóg tay way fi mbër ma ñu xam ngir dal ga ak mbaax ga ak nduuram ga Cheikh Bara Baye Serigne Modou Bara Baye Serigne Cheikh Coro Baax Baye Soxna Koddu Mbàkke Cheikh Bara ak roy gu mat ga mu roy maamam ja kay turandoom ba far ko doowoon mooy Cheikh Abdoul Khadim Bara Cheikh Abdou Khadim Baye Serigne Cheikh Mati laya baax Baye Serigne Cheikh Mati laya Cheikh Bara ak roy gu mat ga mu roy maamam ja kay turandoom ba far ko doowoon mooy Cheikh Abdoul Khadim Bara Cheikh Abdou Khadim Serigne ñupp Serigne Mbaye Fall baax Serigne ñupp Serigne Mbaye Fall wax leen ak na meloo woon nduru woon baayam Serigne Bara Baye Khadim Mbàkke moo nduru baayam ak na meloo woon nduru woon baayam Serigne Bara nduru baayam wax leen ak na meloo woon nduru woon baayam Serigne Bara Baye Serigne Assis moo nduru baayam ak na meloo woon nduru woon baayam Serigne Bara nduru baayam Serigne Bara wallahi kii di Cheikh Abdoul Khadim mi ku ko gëm doo jàqi doo jàngi doo juuyoo ku Serigne Bara Baye Serigne Cheikh Coro Baax Baye Serigne Cheikh Coro Baax mbaax ga nuuram ga Cheikh Bara la Serigne Malick Fall njàng am na solo lool te passif na ñu ngi lay saaraat baax di lay saar sa ñaari mbokki télé bi nga àndal di ñaanal tawfiixi Serigne bi daleen barke suñu Tuubaa xasida yi li xam ne barakalaa noonu la rek léegi dëgg-dëgg bëgg naa xam Serigne Malick Fall moom mooy kan fan la cosaanoo fan la jàngee ay waajuram lan nga leen ci mën a leeral ci loolu incha allah rabbi. waaw boobu question dama ci sawar bu baax a baax sëñ Malick Fall benn taalibe la nekk Daaru Salaam Mbàkke Bawal doon benn taalibe sëñ Touba mi ngi jàngee benn daara bu ne Daaru Salaam waaw fa la defee lépp noo ngi ñaanal Serigne Ndiaye Niang mi nga xamee ne moo ma yoroon di ma jàngal di ko ñaanal bu baax yàlla daa dogal mu jiitu di ko ñaanal suñu borom dolli ci moom ay leer de taas ñu ci barkeem xasaayid yi waaw mu falaa nekk ci moom moo ma jàngal ba ma xaajal
ginnaaw bi mu làqoo sëñ Seexuna Ñang moom rakku sëñ Seexuna Njaay la woon. moom tamit moo ma yeggaleel ba ma wàcc kaamil. ci moom laa toppaat ba wàcc kaamil ma toppaat ci moom ba xaajal daal. si lay yàlla dogal ma dem ndaam ci école yi sëñ Mourtala yi nekk ndaam. falaa ne woon di fa jàng daal di gën a bàyyi xel sama wàllu diine. waaw foofa ca daara ja sax falaa tàmbali woon li nga xamee ne mooy njàng mi. falaa tàmbali woon. falaa ko dooree. ba nga xamee ne booba sax commencé guma di dem ci ay daayira di téye micro. waaye booba Xaadim Kebe maa ngi ko daan bàyyi xel di ko suivre. muy jàng soxna jaara moo jaraway boobu. Lamp Fall borom gaawaan. daa mel ni seetlu naa ci njàng mi suñu Xaadim Kebe ngay roy. waaw moom laay roy. moom laay roy. mu mel ne boobu jàngam daanaka laa njëkk a roy sax ci moom. Lamp Fall borom gaawaan boobu. man ak sëñ Bas Njuug mii ñoo bokkoon benn classe bu ñu daan jàngee. waaw wax dëgg yàlla falaa ko tàmbalee woon di ko wayantu waaye seeka lu gone bëgg rek nekk di ci wayantu rek daanaka bu màggee mbëggeel googu daanaka mooy des ci moom. ndax booy xool ñi nga xamee ne ñoo nekk ci ay wàllu zahir sax ñi ngi naan dama ko bëggoon ndax booy gis ñi nga xamee ne ñu ci baree bari naan dañ ma daan wax demal jàngi buñ génnee ma dem di seetaan entraînement yi loolu moo leen tuuse dem bañ dooni mbër. waaye nag ñun yàlla moo ñu nattu ñu nekk ci xasaay di bëggu ko lool wax dëgg yàlla moom sëñ Xaadim maa ngi koy nuyu di ko ñaanal yàlla yeggaleel ko yéeneem yëpp. mu doon ku baax ku mën a jàng. bërki démb la woon bisam bi maa ngi ko ciy siyaare bu baax a baax. demoon naa ci sax. waaw moom daal moom sëñ Malick daal jëmm la joo xamee ne daal jëmm ju kii la daal. ju xeebu la. sëñ Malick foofu am na solo nga tey maag si léegi sëñ Malick ban ana la xam ne moom ab jànk la kañ la dugg ci njàng mi dëgg-dëgg. waaw bi mu ciy dugg maa ngi ko tàmbalee daanaka ay côté 2015 2016 yooyu. si laa ko tàmbali. di ànd ak sëñ Basiiru Njóog mi. mu yóbbu ma ci ay daayira. buñ ko joxee sax mun a joxal Malick. loolu lépp tey ak yaatalam. bëgg ñu xam ma. moo taxoon mu doon def loolu. waaw di profité nag di nuyu sama jëwrin sëñ Cheikh Saw. maa ngi koy nuyu bu baax xasaayit nekk ca Daaru Salaam. doon ko mën a jàng. moo ma booleeg sëñ Basiru Njóog mi ne ko Malick dee ko yóbbu ci daayira yi muy dem di yëngu bu baax a baax kon maa ngi koy siyaare bu baax a baax waaye daal diggante 2015 2016. si laa tàmbali daal ni mën mii daal war naa mën a nekk jàngkat daal. waaw di demal sama bopp ci ay waaw laa commencé jàng. teel foofu ñu moom ndax sëñ Malick am na jànkat bu mu daa roy ci ni ñu ko xamee wala ku mu daa àndal ba xëy doon jànkat wala sëñ Malick daa xëy rek sa borom daf ko jànkat xasida wala déet loolu nag boo xam. waaw loolu moom. question bu am solo la. boo xam ne mën nañ koo leeral bu baax a baax. moom sëñ Malick sëñ Cheikh Saw lay àndal ci xasida yi. sëñ Cheikh Saw waaw sëñ Cheikh Saw maa ngi koy siyaare léegi ndax. moom sëñ Basiru Njóog mi moom laa àndal ba ci sëñ Cheikh Saw léegi sëñ Cheikh Saw ma ne ko man kat damaa bëggoon bokk sa kuréel gi foo jëm rek may topp sa ginnaaw waaw léegi bu amee yenn programme mu di ma woo di ma ko wax waaw bu ko defee may ànd ak sëñ Basiru Njóog mi waaw ma di fa dem wax dëgg yàlla waaye Xaadim Kebe moom waaw sëñ Xaadim Kebe moom waaw moom daal moom ba ma ci tàbbee ba tey. moom daal sëñ Cheikh Saw moom mën a ànd ci xasida yi. waaw ba tey yéen a ngi ànd wala déet ndax bu fekkee yéen a ngi ànd moom programme naka ngeen di dundee loolu. waaw bu ñuy ànd loolu moom day yéeme. waaw ndax daa am benn Kazu Rajab boo xamee ne
moom daa waroon a jàngi tombeek man tamit ma war a jàngi waaye teewut moom ci ak woyefam mu ne Malick mii kat comme que seen koñ lay jàngee de moom mi ngi jàngee boori tabla caa bi léegi mu ne nañ njëkkee kon ci programme Malick nga xamee ne bañ àndee dañoo àgg moom ñu wutal ko siège mu toog waaw nga xamee ne ñu ànd ay sama gars yi koy dar ñëpp mu ne jàppale leen sëñ Malick mii waaw ma toog jàng waaw sama gars yëpp awuma ba ma noppee man ma doog a ànd ak moom ma doog a dem yaay ci ay programme waaye su fekkee ni moom mu war a jàng waaw teewut it du tee man daanaka yàlla boole na ma ak samay gaay yoo xamee ne fu ma jógee rek ñu jóg ndax am na benn clip bu ma génnee Masaalikul Jinaan waaye sëñ Abdou Khadim moom sëñ Baara foofu laa jëm si sax waaw ndax sëñ Malick amagu na ay keset wala déet ndax sëñ Malick ci biir dëkk bi rek la jàngee wala jot naa génn biir dëkk bi waaw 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 xam nga sëñ Malick moom jot naa génne sax lu mati ñetti kaset waaw ñetti kaset ba kaset bu sëñ Abdou Khadim bi moom laa njëkk a génne ca koor ga bi ñu bëgg a laytu xadar moom laa ko génne booba Masaalikul Jinaan moom laa ko defee ba clip boobu waa TFM dañ koy teg lu bëree bëri waaw benn bi ma woy ci ab taawam bi nga xamee ne mooy xalifaam muy sëñ Modou Baara moom laa ci way benn bi nag bi ma mujjee génn nag ci waajtaayu safar gi moom sëñ Mbàkke Madina moom sëñ Abdou Khadim moom sëñ Baara moom laa ci way ci waajtaay loolu moom sëriñ Mbàkke Madina moom sëriñ Abdou Khadim Mbàkke balla yaa baax noo ngi lay siyaare waaw waaw moom sëriñ Abdou Khadim waaw waaw Mbàkke balla yaa baax noo ngi lay siyaare sëriñ Mbàkke Madina moom sëriñ Abdou Khadim Mbàkke balla yaa baax noo ngi lay siyaare sëriñ Mbàkke Madina ba sëriñ Abdou Khadim may sa baay sëriñ Baaraay sa maam sëriñ Mbàkke Madina moom sëriñ Abdou Khadim Mbàkke balla yaa baax noo ngi lay siyaare sëriñ Mbàkke Madina ba sëriñ Abdou Khadim may sa baay Mbàkke yaa baax noo ngi lay siyaare Kajoor gërëm na la Bawal gërëm na la sëriñ Moodu gërëm la noo ngi lay siyaare sëriñ Mbàkke Madina ba sëriñ Abdou Khadim may sa baay sëriñ Baaraay sa maam Kajoor gërëm na la Bawal gërëm na la sëriñ Moodu gërëm la noo ngi lay siyaare sëriñ Mbàkke Madina sëriñ Abdou Khadim may sa baay Mbàkke yaa baax gis naa ni nga toppe sëriñ Moodu Baara gis naa ni nga toppe sëriñ Moodu Baara gis naa ni nga toppe sëriñ Moodu Baara gëm ko de wóolu ko noo ngi lay siyaare sëriñ Mbàkke Madina ba sëriñ Abdou Khadim may sa baay sëriñ Baaraay sa maam yaa tax ba kenn jooyatul sëriñ Sidi Mbàkke yaa tax ba kenn jooyatul sëriñ Sidi Mbàkke yaa tax ba kenn jooyatul sëriñ Sidi Mbàkke
yaa ko wutu ca tool ya noo ngi lay siyaare Serigne Mbacke Madina ba waaw waaw magi Serigne Cheikh Mati lay yaa tax ba kenn jooyatul Serigne Sidi Mbacke yaa ko wutu ca tool ya noo ngi lay siyaare magi Serigne Cheikh Thioro ba magi Serigne Mbaye Mbacke ba waaw waaw jaajëfati Serigne Mbacke wóolu naa la ndax sa barke jaajëfati Serigne Mbacke wóolu naa la ndax sa barke jaajëfati Serigne Mbacke wóolu naa la ndax sa barke jaajëfati Serigne Mbacke wóolu naa la ndax sa barke yaa bore am barke noo ngi lay siyaare yaa bore am barke am nga barke noo ngi lay siyaare am nga barke yaa bore am barke noo ngi lay siyaare yaa bore am barke waaw waaw noo ngi lay siyaare am nga barke yaa bore am barke noo ngi lay siyaare yaa bore am barke magi soxna Koddu Mbàkke magi soxna Koddu barke yaa gore am nga barke noo ngi lay siyaare yaa gore am barke waaw waaw noo ngi lay siyaare soxna Faal Mbàkke baax man maa la doyloo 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 wax leen ñun ñoo la doyloo ñoo ngi lay siyaare ñun ñoo la doyloo ñoo la doyloo ñoo ngi lay siyaare Mbàkke Balla ñun ñoo la doyloo ñoo ngi lay siyaare ñun ñoo la doyloo ñoo la doyloo ñoo ngi lay siyaare Mbàkke Balla ñun ñoo la doyloo ñoo ngi lay siyaare ñun ñoo la doyloo ñoo la doyloo ñoo ngi lay siyaare sëriñ bu mag ba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba Mam Bamba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba Mam Bamba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba ku ko xam jokko xolam sëriñ bu mag ba Mam Bamba ku ko xam jokko xolam ka dem ba géej dellu si woote magalam sëriñ bu mag ba ku ko xam jokko xolam Mam Bamba ana soppey Mam Borom Tuuba sëriñ bu mag ba Mam Bamba ku ko xam jokko xolam ka dem ba géej dellu si jéggali noonam sëriñ bu mag ba kenn jàppul ci yanam Mam Bamba
Mam Bamba ku ko xam jox ko xolam léeg sëriñ bu mag ba Mam Bamba kenn jaawapul ci yanam ku mag ba Mam Bamba kenn jaapul ci yanam Bamba sëriñ bu mag ba Mam Bamba kenn jaapul ci yanam